dana lii beneen njariñ la daldi ne guddik fukki fan ak juróom ci baraxlu maanaam guddi gi nga xam ne bu ñu yeewoo ci suba sa moom la ñuy màggalu Daarul Muxti guddi googee mooy guddik nisfu Sha'ban da nga cay jàng suuratu Yaasin yetti yoon te yoon wu ci ne am yéene boppam yoon wu njëkk wa da nga ci yéene yàlla may la fan wu gudd yoonu ñaareel wa nga yéene ci yàlla fegal la lépp luy balaa daray balaa musiba bañ laa laal ñetteel bi nga yéene ci yàlla may la wërsëgu yaatoo yaatu wu lew ba doo aajoo jëm ci kenn danga doon sa bopp sëkk ba doo soxlaal kenn ci mbindeef yi dara boo jàngee nag yetti Yaasin yi ba àggal nga teg ci ñaan gi tàmbalee ci allahumma yaa dal manni wala yu mannu alayhi ba ci wa indahu umul kitaab li muy firi mooy yow yàlla mi nga xam ne yaay xéewle ñu war laa sant waaye yow kenn du la xéewal yaay boroom màgg gi yaay boroom tedd ga tey terle yaay boroom xéewal yow rek yaay buur kuy wóoru na wóoru ci yow kuy làqu yaay ab làqutukaay ku ragal na ñëw fatu fi yow dal di mucc maa ngi lay ñaan bu fekkee ne dangaa bindoon ne man mii sab jaam laa boo xam ne day texee di maanaam day ñàkk texe ñu dàq ko ci yërmande xañ ko yërmande xatal wërsëgam ba wërsëgam xataxat bu fekkee li nga bindoon dama lay ñaan nga far ko ci sa mbaaxa sa ngëneel dal may saxalal nag safaan ya muy saxalal ma ak texe ak barik yërmande ak wërsëg dëppale maag mboolem lépp lu baax ndax yow yaa wax ci sa alquran ji sa doonante jottali ne yamxullaahu maa yashaa'u wa yuthabbit am na looy bind ci àlluwa jala soob loo xam ne bëgguwoo ca ne duma ko far bu la neexee far ko bu la soobee bañ koo far loola tax ma lay ñaan su fekkee dangaa bindoon ne man sab jaam laa buy texee di bu ñuy xañ yërmande bu ñuy xatal wërsëgam faral lool ba mu set te bindi ne sama jaam bii kuy texe lay doon ku ñu musal lay doon ku ñu yaatal wërsëg lay doon ku ñu dëppaleeg lépp lu yiw lay doon ñaan gi nga dégg léegi ñu weesar ko bu bokk ci ñaani cosaan yi sëñ bi da ko woy boo jëndee téere buñ tuddee adhiyatu sanati muy ñaani at mi ñaani nekk ci biir at mi danga ko ca fekk mook ñaan nga ñuy ñaan ci tamxarit ak bis bu at mi teroo ak bis bu mujj ca at ma yu bare bari amoon na ci téere cosaan yi sëñ bi nag li ci nekk da ko woy ñu boole leen nag ci téere boobu mën ngaa wut nag téere boobu di jàng la sëñ ba woy muy ay ñaan te bàyyi ñaani cosaan yi ñaan gi nga dégg la bu ko sëñ bi woyee ma nga tàmbalee ci yallaahu dal manni lazi laysa yuman alayhi jubliya biyaasiin bu minan lii nag njariñ la ci ñaanu ko yonent yàlla yunus alayhi salaam ñu koy def ci guddik nisfu Sha'ban ñaan nga mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin boo demee ci téere kanzun najaax wa surur danga fa fekk wax ne yenn ci gaa yu baax yi dañoo wax ne guddik nisfu Sha'ban ku ci jàng
ñaanuk yonent yàlla Yunus googu limub ay xarafam dangay xadat xuruuf yépp xuruufi laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin jàng ko lim booba lim ba nag mi ngi toll rek ci 2375 waaw 2375 mooy lim bi nee na boo ko jàngee lim boobu ci guddig nisfu Saabaan gi day loola dana doon sa kaaraange lool ci at ma ci mboolem musiba yi mboolem liy lore moo tax mu ne fa inna tilawata hadihi al aya fi hadihi al layla bil adadi al madhkur takunu amanan fi dalika al ham min al balaya wal awham daa ci teg ne moom miy bind téere bi ne loolu naka lay bañ a doone kóolute naka lay bañ a doone muccukaay te Ibnu Abbas dafa nettali jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi wax ne sama mbokkum yonente mii di yonente yàlla Yunus day ñaanam googu lu yéeme la ndax njëlbeen gi tahlil la mooy wax laa ilaha illa allah mooy li mu wax rek laa ilaha illa anta mooy tahlil digg bi ak sàbbaal yàlla la mooy subhaanaka ji mujj gi nag mooy saxal bàkkaar ngir jéggal yàlla inni kuntu min adh-dhalimin yonente bi mu waxee lii da caa teg ne képp koo xam ne dafa amee njàqare wala tiis wala mu bari ay bor mu saxoo ñaanu Yunus gi diirum ñetti fan di ko ñaan yàlla dana ko wuyul ak ñaanam. xarit dalay xaralas lëf ci yëfam ni la am koo xam ni kii du xaras lëf may la doo waayam sëriñ dalay jariñes lëf yar la yor la bu wér xamal la yàlla nga di santam di ab jaamam baadoo la day bay di gor may buuri gët di ko jay di wetti aw ñaqa kay muñ sax ci ab toolam jëkkër dafay muñ a kay muñ leeka sàmm ngoram ragal boroomam te am njël jiitu ak maasam jabar dafay yaru tey muñ neexi wax bañ a wex rafet jikko man boppam na ci néegam alfas dafay gore neexum dañ di gas ak atak waxam wasew we wërëy muy minga kub taaram as gor dafay gore tey fonki waxam ba du deñ du fen du jëw te du sookeb jëw ka di biyaaram mbokkay ka bokkay yow xol say waxit di waxam seeni jëfit bokk muy sëb ca bi ngay gaalam buuray ka xam yàlla sax ci topp not ba kanam te doy lu doy le amuk baaxam yorug leeram sàmmay ka sàmmi cëram sàmmub xolam ba du jëm ci mooy du jóg ci ndigal bi sàmm gën giiram jaambur dafay jàpp faw njaamburam ci lu bon du def lu dul noona deeful dégg aw tooram sangay ka sangi moroomam tey jubal ak a jub nekkal di ab sang yow mi mbaa